asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fondation Mame Diarra Bousso ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo ëmb sët ak sëtaati sëriñ Bassirou Mbacke yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke moom sëriñ Bassirou xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci njiitalul sëriñ Issakha Mbacke moom sëriñ Bassirou di administrateur général bu fondation Mame Diarra Bousso ñooy organiser forum culturel bu mag ñu dëppee ko ëttu Soxna Jaara ca Poroxaan jëm ci màggaluk Soxna Jaara gi forum ëttu Soxna Jaara di bërëb yi nga xam ne ci la ñu amalee mbooleem activité culturelle yu màggal Poroxaan gi mu jëm ci ay conférence ay plateau njàngum alxuraanul karim ay projection de film documentaire ak yeneen i activité culturelle yoo xam ne daañu leen gën a xamale ak yoonu murit rawatina dund ak liggéeyub soxna Mariama Bousso Jaaratullah ak daara ji nga xam ne moo nekkee ci Poroxaan te ñu dëppee ko ëttu Soxna Jaara bi nga xam ne moo ëmb mbooleem panel yi ñuy amal ci màggalu Poroxaan gi ñu ngi koy amal àllarba dëppoog le 9 février ak le jeudi 10 février 2022 ci bisub màggal gi ci centre culturel islamique bi nga xam ne moo nekkee ci Poroxaan jàkkaarloog jumaa ji fondation Mame Diarra Bousso ak daayira sët ak sëtaatu Serigne Bassirou yi nafsi wa diini ak fulkul machoon ñooy woo mbooleem jullit yi ak taalibe yi ci forum ëttu Soxna Jaara bi ñu war ko amalee ci Poroxaan di ñaan képp ku ci teew yàlla faj say aajo ci barkeeb soxna Mariama Bousso Jaaratullah wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.